jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax na tey mbokk yi ñoo ngi fii Mbao seet si ki nga xamante mbokk yi mooy Zambala su ma nee Zambala nag defe naa ne kenn dootu ko laajte ci làmb waaye tey moom laa seet si mbokk yi bëgg waxtaan ak moom ci carrière am bëgg waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mbokk yi moom la jot a jaar bëgg waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo nekk ci kanamam ndax defe naa ne depuis keroog bi mu bëree ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Boy Faye ba léegi la ñu gëj a gis Zambala moo ngi nekk ci ay wàccaayam toog doog xaar waaye problème adversaire la am man li ma ci jaaxal mooy promoteur koo seet si ma ne maa ngi dox diggante diw ak diw wala diw naan sama avancé ngi wër boobaa ak léegi amoo ko ma combat te moom tamit bokk na ci ñi nga xamante ni mbokk yi avancé am moo ngi wër ba léegi gisaguma ko ne nañ ma jox Zambala moo tax tey boo ko seet si bëgg waxtaan ak moom la moo tax affaire yi xaw a yéex boobu ak léegi laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk yi ñu doog a dugg ci waxtaan wi Zambala nuyu naa la. waaw ñu ngi lay fay Ouzin di wax gannaaw bañ sant yàlla julli seen bi sant suñu ñaari waajur waaw di sant waa Mbao yëpp di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay waaw. defe naa ne mbokk yi nuyoo bi am na solo waaye ma fàttali leen ko rek moo ngi ci 8 combats defe naa ne 7 victoire ak benn défaite yaakaar naa caatu yoo fa ko daan à part loolu nag defe naa ne moo ngi def ay performance bi doy waar la keroog bi mu bëree ki nga xam te mooy Boy Faye ku ne gis na ni mu def stade bi xeex bëree yàlla dogal Boy Faye blessé ñu jox ko ndam laataa loolu keroog sa combat bi parce que ñu ci bëri dañoo jàpp ne Zambala mbëru mbapat la ñu ci bëri dañoo jàpp ne Zambala loolu bokk na ci li gën a yéexal carrière bi. waaw non ñiy wax loolu dañoo xamul Zambala rek parce que man li ma dugal si mbapat bi ma caatu yof daanee laa commencé di compétir si mbapat bi quoi pour amaat compétition pour mën a motiver waat gars yi mën a motiver waat mën a defaraat sama mental quoi loolu moo taxoon ma dem soobu si mbapat bi compétir lu bëree bëri waaw loolu moo ma dugal si mbapat mais du ma mbëru mbapat. sa ñaata combat la caatu yof doog daal. sama 3e combat waaw la ma caatu yof daan mu metti ma trop waaw defet boobu bokk na si li ma def mbër sax waaw mooy wax defet boobu moo ma def mbër. caatu yof daan la defet bi metti la lan mooy problème parce que nag bu fekkee da nga dugg ci làmb def premier combat am ci ndam 2e combat am ndam 3e combat mu daan la mu metti la lan la. waaw metti na ma mais dama koy sant yàlla parce que defet boobu boo xoolee moo ma defar comprendre nga parce que moment boobu noonu jàppoon naa ne maa mën ñëpp te làmb amul loolu làmb da ngay liggéey xam nga bañ a bàyyi benn détail mais may daje caatu yof jàppoon naa ne maa mën ñëpp moment boobu jàppoon naa ne mbër ma mën a daan sama génération waaw. lan moo la ñàkkaloo woon. waaw confiance bopp parce que may bëreeg mbër moo xamante ni xaw ma ko quoi. may bëreeg moom xaw ma ko moom it xaw ma peut-être xam na ma mais man xaw ma ko waaw moo tax ma am surprise boobu ci moom. mu daan la defet bi métti la nga ne xaar mu wàccaat ci am lu simple gën a defaat mental bi gën a waajaat. waaw daf ma daan 2014 la ma daan boo xoolee parce que laa commencé dinaa dem ci simple bi compétir xam nga mën a motiver waat gars yi parce que jël bu rëy la ma daan daf ma daan ba dugal ma top 5 waaw bi ma daanee ma commencé nekk ci mbapat bi nag da si gis sama bopp ba équipe nationale jël ma convoqué ma si diggante boobu ma bëri fi jël fi drapeau chef de l'état dem ba mbapat bi bëgg maa fëkk ñu naan mbëru mbapat la ma ne naa delluwaat si bëre dóor bi. nga delluwaat ci bëre dóor bi moment boobu ñan nga jot a bërilaat. moment boobu bëriwaat naa fi ay combat bëriwaat naa fi ay conteneur bëriwaat naa fi ak Serigne Ndiaye numéro 2 waaw bëriwaat naa fi ak Mamadi Ndiaye bëri naa fi ak ñooñu ñëpp ba ci Boy Faye waaw. mais su ma déggee ñi ngi fi lim Zambala ñu bëri ñëpp ay ndaanaan. waaw ñooñu ñëpp damaa bëri ñoom combat yi yàggul bëriwuma see kenn 5 minutes waaw ñooñu ñëpp dama leen daan avec la manière. waaw ba ci Serigne Ndiaye numéro 2 maa ngi ko déggee keroog si benn interview mu ngi wax naan Zambala daanu ma dama ko daan ba fat jël bu rëy affaire yooyu noonu Serigne Ndiaye bëriwuma ak moom 1 minute comme suñu combat matul 1 minute. mais man loolu sax dafa mel dégg naa ko mais loolu lan mooy problème bi parce que bi ngeen fay jógee kan lañ jox victoire xaw ma affaire yu demee noonu daal dafa mel ni dafa xaw a am coow. non dama ko daan jël bu gaaw xam nga moom day wax j'attaque sa koñ et je gagne arbitre bi dafa sifflé ma taxaw mu déclenché ma dóol ko gauche mu départ ma ji ak moom daw taga ko mu déclenché booti dëpp loolu mooy làmb ji. wax ju bëri yëpp loolu la wax ju bëri ji yëpp loolu la. bi nga fay jógee yow lañ jox. non arbitre moom la jox victoire man damaa xëy dugal sama recours ñu jox ma sama victoire moom laa ko daane jël bu gaaw boo demee CNG sama victoire moo fa nekk na gëm yàlla te xam ne maa moom yàgg nañ dajawaat. mais man li ma jaaxal fi mu toll nii
Serigne Ndiaye dafa am problème adversaire yow tamit kazaalika noonu. waaw Ousseyn bu dee bëgg na leeral. dañoo bu dee bëgg na leeral. si moom la combat bi taxee. su paree. non si moom la tagee amul bu paree bu parewul man pare naa si moom la tagee. mais revanche bi teel na de. non waaw yow góor dëgg mooy wax ak yow. réel góor na ñëw ñu leeral ko léegi man maa ko daan sama victoire moo nekk CNG comme amul adversaire gars yi dañ koy daw na bàyyi mag ñi ñëw jël ma. Adama loolu de defe naa ne leer na ndax defe naa ne boo bëreeg nit. Père Tafa Gueye mu ngi toog si télé bi di ko utal ay adversaire ak ay. waaw di ko Serigne Ndiaye numéro 2 Bombardier du làmb. maa ngi dégg gars yi di si jéem a xuus. gars yi nañ bàyyi grand yi ñu dem retraite ñun ñu bëri suñu biir man boo gisee li tax ñoom Balla Gaye Eumeu Sène Modou Lo ñooñu man naw leen ñooñu dañoo jaayante bëri seen biir nekk ay der kon làmb ji lii génération suñu génération li ñu jugtee nii loolu du làmb loolu day yàq làmb ñooñu dañoo bëri ay kalaaf bëri lépp bëri seen biir jaayante ko comprendre nga mu metti ñu daanante seen biir ba yegg ci kaw kon ñun war nañoo mën a def loolu quoi ñun suñu biir war nañoo mën a def loolu bàyyi tegginte bi Franc mu ngi fi moom tamit xam nga na bëri ay moromam dëgg la am na ñu jot a bëri si ay moromam daan leen mais am na ñu des. ñoo des. am na ñu des Franc maax moom làmb la. Zambala daal man fi mu toll nii yi gën a metti la Zambala di dut baax. déggoo li ma la wax ñooñu maax ñoom dañoo xamante gënuñu maa doon góor dàquñu maa bëri ëpp ñu ma mbooloo dàquñu maa xeex gënuñu maa ñeme. mais nag Zambala doo fi bëri booy fay loxo yi di wax ñëpp naan Zambala dóor rek nga bëgg ne booy dàquñu maa xeex. waaw mais bëre dóor la ñu wax comprendre nga man bu dee lutte simple def naa si li ma si war a def lépp def naa samay performance def naa si lépp dem naa fi équipe nationale jël naa drapeau chef de l'état jël naa 1 million ba 10 millions jël naa benn nag ba 25 nag amul lu ma jëlu si lutte simple comprendre nga heure bi li ñu fa doon def nañ ko bàyyi nañ ko tege nañ ko de côté bàyyi suñuy rakk ñëw jël seen wàll bëre dóor bi lañ jëmte te bëre dóor dañoo war a wane suñu bopp bëre dóor la ñuy wax waxuñu bëre simple kon damay dégg gars yi naan ay bàyyil dóor yeeg bàyyil kii man heure bu ma xëyee damay boot sama saak dem tafi box du ma ko bàyyi làmb dama see teel a ñam lu metti lu neex li fa mu ñëw. waaw. defe naa ne am na solo mais li ma ci jaaxal mooy Zambala du ma toog ba dégg nit na ma jox Zambala man loolu jaaxal na ma trop ci làmb. waaw loolu man la gën a jaaxal man ma daan wàcc si làmb di jël ndënd di samp gars yi dañ ma ko daan wax fii quoi naan mbër mi du wàcc si làmb ji du tënkante affaire yooyu noonu mais boo gisee li tax du ma def loolu damay wàcc làmb doo gis kenn ku la tënk yow boo tënkaatee gars yi duñ la faale làmb kanji bi passé journée kanji bi passé rek doy na misaal dem naa si làmb ja yu tënkante mbër mu ma jub mu daw wan ma ginnaaw. mais lan la lay dawee dan la xeeb ci làmb wala. non xeebuñu ma de gënuñu maa saf làmb ëpp ñu ma mbooloo gënuñu maa saf làmb ëpp ñu ma mbooloo. waaw keroog bi nga ñëwee fee national da nga ko duy cat ba cat de macha allah. man lu ma promoteur fay damay jëndal toll noonu si ay billets waaw man am naa maire boo xamante ni lu ma promoteur fay day jëndal toll noonu si ay billets muy Abdou Karim Sall daf siy jàpp bu baax a baax boo xoolee dañuy toog ay at duñu bëre mais jooyuñu dara quoi jooyuñu dara fu ñu ko fëggee mu tijjil ñu waaw mu ngi teg loxo bu baax a baax a baax a baax a baax mu siy jàppale bu baax waaw. mais keroog dañoo gis bi ngay mujj Arène Nationale sa diggante ak Boy Faye la ngeen bëri combat bu neex xeex. biñ ko dékkee mi ko di ko laaj sa diggante ak Zambala mun na kenn woo ma wax ma diggante ak Zambala mais sa diggante ak Serigne Ndiaye làmb ju neex. déggoo li ma la wax man maa ko daan. non kii demande Serigne Ndiaye sax Forza. waaw Forza man ak moom làmb la comprendre nga keroog fekke naa ko stade comprendre nga di ko tënk mun a xaw ma reetaan bàyyi ko ci biir quoi. mu ne xamul la waaw mu ne xaw ma mu ne day dégg sama tournée rek xaw ma ne ko Zambala ngi nii ma ne ko man maa ngi nii parce que Sénégal boo dégg ba amul mbër mu mën a taxaw fii ne xamoo Zambala muy si lutte simple muy lutte avec frappe ak yëpp amul parce que damaa wane samay preuve ñëpp gis Forza man ak moom làmb la defu fi lu ma deful amul adversaire kenn ñemew ko mais day waaw daanaan la champion la dañ koy nangul loolu comprendre nga man ak moom làmb la dafa toog ne gars yi kenn ñemew ko man ñeme naa ko na ñëw ñu bëre nee ñëw ñu bëre naka woyofalal promoteur yi mu ñëw ñu bëre maak moom làmb la làmb ju kon la andiloon avance Forza nga jël ko doxal yow café suukar ju bari laa koy jëndee jox ko Baye Fall yi café ak suukar ju bari si weeru koor lañ jëm dañuy joxe ay ndogu ñun du yàgg sax du takk mais dama gis beneen combat bu neex sa diggante Gora Sock waaw yow kooku bëgguma développé si moom sax Gora Sock tax bëggoo développé Gora Sock dañuy dox suñ combat max moom ay yooni mu ñuy yóotu ay ama neex ak yu kenn xamul gis nga ama neex dama lay benn affaire tey si moom suñu grand frère la du fi jël benn avance booy
ah non non yow géral sa bopp nga rek. bëreeg moom di nga bëreeg man. ama neex du fi jël benn avance. non mais yaag ama neex bokku leen écurie. yaag ama neex bokku leen ñoo dëkk. bokk juddu mbaaw fi la juddoo mbaaw laa juddoo. Gora Sock du ama neex du fi bëreeg moom tant que maa ngi fi ama neex du bëreeg moom. balaa muy jot ci ama neex faa mu jaar ci yow. mu bëreeg man. ama neex dootul may benn boy sens fii. déet kon jox waxoo ko muy. non non ama neex dootul may benn boy sens. dégg na li ma ko wax dootul may benn boy sens Gora Sock maag moom làmb la mënumaa bañ. mais da nga siy seeti mbër muy laaj ay xaalis boo xamante ni mosu ko bëree. te jóge si defet. non mais am na ndam digganteem ak Mama Lamine. waaw loolu dëgg la avant muy am ndam si Mama Lamine dox nañ suñu combat ak moom mu laaj xaalis boo xamante ni kenn xamul. comprendre nga muy Gora Sock muy Alioune Seye numéro 2 gars yi amuñu combat man ñi ma fiy lim ñëpp kenn amu si combat. te kenn bëggu si lu yomb. comprendre nga. mais comme ni ma ko waxee démb Alioune Seye est-ce que jotul tamit ñu xool ñi nga xam te ñëpp dañ leen fee bàyyi ñu boole leen def ko benn kalaaf. waaw loolu mooy dàq sax loolu mooy dàq quoi. loolu mooy léegi limal Zambala limal ma léegi ñaari poule wala benn poule boo xamante ni nii Zambala jàpp na ñii ku leen boole ci kalaaf bi du ko daax. Alioune Seye numéro 2. Gora Sock. Zambala. Serigne Ndiaye numéro 2. loolu benn poule yi noonu. waaw loolu poule A. léegi poule B. waaw poule B. poule B mën nga am général Malika foofu. mën nga am franc foofu mën nga am jam teeri ah. non mais dafa ndànk foofu ama neex mën na faa dugg. non ama neex du dugg foofu. non dafa ndànk nag ama neex nag bu bëree bu mayee Bébé Diène sens ama neex mën naa dugg foofu ak Moussa. ama neex du dugg foofu ak Moussa Ndoye duñ dugg foofu noonu. non mais comprendre lan mooy sa problème. foofu nafa génération suñu génération nañ dugg foofu bëree. non mais boo fa génnee ama neex génnee fa Moussa Ndoye da nga fay génnee franc. waaw franc mën na génn foofu d'accord naa d'accord mën na génn foofu noonu mais franc bu génnee foofu xool Boy Faye mën na dugg foofu. waaw. doyuloo ci moom ba léegi. non poule B laa la wax waxuma poule A. non mais ku génn fii dañuy tase. waaw dañuy couragé waaw jaayante ba génn ñu daje couragé mbëkkante waaw. kon yow bu la promoteur woon propose de kala pare nga pour dugg. waay yow dama siy dugg ba réer parce que man sama combat ada bi benn combat lay bëree. man maa raw ñoom kii Modou Lo sax bëri na ñaari combat maa raw ñoom Modou Lo ay ñoom Balla Gaye benn combat lay bëri si année bi wala ma toog ay 2 ans 3 ans du ma bëri. mais est-ce que doo bàyyi dóoraate bi tamit. bëri dóor la ñu wax. bëri simple waaye naa si li ma si wane ba pare bëri dóor la ñu wax ñaar yëpp la ñuy boole. waaw Sénégal koo wax mu ne day dóore man yàlla bu ñu fi jaaree téye sama loxo yi sax laay wax dëgg yàlla. yaa ngi toog di xalaat loolu yàlla bu ñu téye sama loxo. waaw parce que cool yi dafa bëri si dóor yi day dóore comprendre nga. non da ngay léewtoo nag. te man sama ñaari combat yu mujj yëpp ñu mujjee rek laa wane xeex. te man te li tax ma wane xeex mooy mbër yi ma doon bëreel kuy bëreex ñoom faa nga dóor leen da doon bàyyi seen sago. muy Boy Faye muy Mamadou Ndiaye. Mamadou Ndiaye gaa yaa ngi wax ba léegi nii Mamadou Ndiaye doo génn ku ko dàq bëri si làmb. Boy Faye mbër mu tëla. Boy Faye mën nga kaa wër ndoom ma ngeen fanaan foofu doo ko daan. ak ñooñ doo leen bàyyi seen esprit quoi ñooñ faa nga xeex ak ñoom. waaw faa nga tukkal seen xel mi mu bougé tuuti nga def ak ñoom li nga bëgg a def waaw. defe naa ne wax ji am na solo mais loolu kooku yu ma daal suuf tamit dina neex de. voilà. Fils de Balla depuis 2015 ba léegi ñu ngi dox suñu combat. ñooñu bëgguñu bëreeg man ñooñu sawaruñu samay bagage wallaay te ku ma si bëreeloon ku ma si doon bëreel nii du ma la jàpp dama lay dóor ba nga daanu muy Fils de Balla keneen ak keneen si yem. Fils de Balla Serigne Ndiaye kon abi sifle woon da nga ko dóor. déggoo li ma la wax dama lay dóor ba nga wàcc heure bi moo jot l'heure a sonné damaa war a wane sama bopp. daa mel ni fi mu toll nii sa yaram day xasan. non yàgg na parce que fi ma dëkk dañ ma yaakaar comprendre nga man mu amee combat bu ma amul combat ñëpp ay ñëw di ma yeb te sañu ma toog benn fan boo xam te ne entraîné wu ma lamb rek laa yaakaar mooy sama métier man pare woon naa fi si lamb ba nar a jël gaal yi dem sama yoon. wallaahi pare woon naa si lamb parce que da ngay toog ay at yoo xam te ni doo bëre nekk si lamb ji di entraînement bu dul dara maa ngi koy wax keroog stade dañoo am vie de famille mënuñu fi nekk di topp lamb rek comprendre nga. dañoo war a liggéey dem yóbbu kër ga comprendre nga waaw ñun lu bari dañoo war te du mënuñu fee nekk di topp làmb rek kon dañoo war a bëri bu fekkee mënuñoo bëri ñu dem xool leneen lu ñuy def dañoo am beneen vie waaw parce que làmb dafa metti waaw dañuy nekk si làmb ba kañ suñuy morom di bëre mënuñoo bëre te boo xoolee làmb léegi li may wax mbër yi bëriwuñu mbër yi dëgg bëriwuñu
waaw comédiens yi ñooy bëre xam nga ñuy toj mbaareeg yooyu noonu. te làmb du loolu. waaw d'accord naa benn instant làmb am na ñoo xamante ni seen loxo lay mujjee ji. mais am na ñoo xamante ni dañuy ñëw jël seen wërsëg dem. waaw ñun dañoo bokk si ñi nga xamante ni làmb seen loxo suñu loxo lay mujjee ji. comprendre nga moo tax ñu gëm li ñu am gëm-gëm bi toog di xaar mais mu ngi bëgg a yàgg xaar bi mu ngi bëgg a yàgg. xaar bi mu ngi bëgg a yàgg dama gis des fois chaque jour sa diggante ak Boy Niang saa bu wàcc combat da ngay bokk ci ñi nga xamante ni da nga koy jege da ngay bokk ci ñi nga xamante ni dañuy jàpp ci ay bagaasam ngeen jóge ci combat boo xamante ni wàcc li métti woon na trop chaque fois Boy Niang bu toogee da koy wax sa diggante ak Boy Niang lan la. waaw Boy Niang man ak moom ay frère lañ comprendre nga Boy Niang boo xoolee max moom yàgg nañ 10 ans lañ ànd maag moom bu bëri combat royal di ko encouragé bu baax a baax a baax a baax waaw di ko wax ne que làmbaa ngi si kanamam waaw Modou Lo mi doon bëreel bi passé rek doy na ko misaal comprendre nga Modou Lo dafa ñëw premier combat royal mu ñàkk ko dem jaayante ko dem jëliwaat ko comprendre nga di ko ñaanal bu baax Boy Niang man ak moom comme li ma lay wax rek ay frère lañ max moom yàgg nañ boo amee combat ñooy defandoo lépp waaw bu ma amee combat tamit noonu daf siy jàpp bu baax a baax a baax a baax lépp ñoo koy defandoo ñooy kontaagandoo ñooy def lépp. combat bi lan nga jàpp ne moo ko ñàkk. waaw combat bi def nañ li ñu waroon def lépp wax dëgg yàlla ba bi ñuy ñëw si géew bi ba du ñuy dugg si géew bi ndam lañ yor waaw suñu borom nag moo ñëw wax ay mbiram waaw def li ko neex waaw te loolu moom rek ko sañ. fi mu toll nii ñu si bëri dañ naan adversaire Boy Niang ji ñi naan Reug Reug ñi di wax naan ay Franc ñi di wax Lac de Guiers ñan ñoo kan ma adversaire Boy Niang dëgg-dëgg instant bi. waaw xam nga ñun moom mooy loolu xam nga ñun moom sañ nañoo wax suñu bopp suñu ay adversaire nii mais Boy Niang boo xoolee moom amul loolu moom amul toog ne diw laa bëgg a bëreel wala affaire yooyu noonu dañ koy joxoñ ci adversaire am mu ne kii laay bëreel kii la ma gars yi wax ne moom laay bëreel waaw parce que moom mooy suñu tëj de fil waaw. defe naa ne mbokk yi waxtaan bi am na solo mais boo amoon kàddu yu mujj lan ngay wax. waaw di sant ñëpp sant waa Mbaaw yëpp di gërëm ñëpp di wax si làmb quoi encore di waxaat si làmb di wax ne ñun làmb ji mu ngi yàqu suñu làmb Sénégal làmb rek la am comme sport boo xoolee lutte traditionnelle Sénégal kese la am surtout lutte avec frappe bii nii kon làmb ji war nañ ko moderniser ba mbër yi di bëre comprendre nga xoolal Kaaw Quench mu ngi toog ba léegi gars yi kenn nanguwul bëre ak moom xoolal doomu Dangu dafa def sacrifice dem jël Gris 2 pour mën a bëre te mbër yaa ngi fi war a mën a bëre mais boo xoolee làmb ji léegi li ko yàq mbëri dañoo am ay promoteur dañoo am seen ay mbëri bopp ñoo xam te ne ñoo leen di tëgg kii mooy sama mbër moom laay wutal adversaire comprendre nga de certaine làmb ji war nañ ko moderniser ba ñun ñëpp di bëre. mais loolu est-ce que bokkul ci li yéexal làmb ji wala bokk ci li gars yi di tuddee lii yàq làmb. non moo yàq làmb ji moo yéexal làmb ji wax dëgg yàlla parce que man 11 décembre laa mujjee bëre 11 décembre ñëwaat na fi te xoolal li ma def stade bi gars yi mbooloo lañ daan jooy si mbëri man mbooloo mu bari laa indi jënd ay 7 bloc te am na ñeneen ñu duggaat 7 bloc yi dafa jeex takk ba am na ñeneen ñu duggaat ñëwaat stade mbooloo lañ doon jooy andi naa mbooloo mu doy duy naa stade léegi problème bi si ñun la ñun mbëri suñu adversaire yi ñun ñoo bëriwul. waaw ñooy xool lu nooy te loolu du yoon si làmb war nañ ko moderniser ba def ko genre championnat ñëpp di bëre muy am première division ak deuxième division waaw làmb war na mën a demee noonu parce que ñun làmb rek la ñu am waaw buñ ko compliqué lul làmb kese la ñu am war nañ ko mën a moderniser ba ñëpp di bëre seen biir. tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy di sant waa Mbaaw rek di leen gërëm bu baax a baax a baax di leen wax ne gis naa taxawaay bi comprendre nga. ñu ngi may taxaw bu baax a baax di santaat encore monsieur le maire Abdou Karim Sall di sant sama gars yi xam nga fi ma nekk nii ñoom Cheikh Mamatar Pa Modou xam nga Max ñëpp Youssou Ndaw xam nga sama gars yi yor page TikTok yi ñëpp maa leen di gërëm bu baax a baax parce que gis naa seen liggéey gis naa seen taxawaay si TikTok bi comprendre nga di ñaanal sama benn frère Ousmane Noreyni di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax waaw yoon da ko tegoon loxo mais mu ngi bëgg a yàgg si biir di ko ñaanal suñu borom xam nga taxaw ko bu baax a baax ba mu dellu si ñun kooku dafa bokk si ñun waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp.
defe naa ne am na solo Zambala lañ seet si woon dégg nañ waxtaan bi na adversaire yi ñëw wàccee seen bopp bëree ak moom gannaaw fi mu toll nii nee na bañul sax ba ñu def ko kalaaf mu bëree waaye mbokk yi di leen jox dig daje beneen yoon ak yéen ba ci ETD Média jaa ngeen jëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre. gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain vide andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen wooñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi